jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax teewaat fii tey mbokk yi Arène Nationale fas yéene leen présenté benn affiche boo xamante ni Ousseynou Laye production lañ ciy nuyu di ko ci jaajëfal bu baax a baax ndax bu ngeen gisee ñaar ñi taxaw takke la ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy ñagas numéro 1 bu Bawol loolu Ousseynou Laye fas yéene andil ñu ci saison bi nga xamante ni ci lañ jëm mu nekk première journée daaw nag def na ay journée yu neex ren defe naa ni fi mu tijjee nii bu ngeen xoolee ñaari adversaire yi ngeen xam ne lamb ju nar a neex lay nekk laataa loolu rek mbokk yi ma bàyyi leen ñu nuyoo ñu doog a dugg ci waxtaan ci ñoom ñaar ka laa njëkkee sax ma njëkkee ci ñagas asubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla julli ci rasulullahi sant suma ñaari waajur di sant ñi taxaw fii yëpp waaw di sant promoteur bi Ousseynou Laye sama waay la moom ndeysaan jig na ma sax moom daa ñëw rek jig ma yàlla baax na maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñi ma àndal Lamp Daouda di nuyu bool yëpp di leen wax ne nag gaynde gi amaan na combat waaw champion bool bi waaw bii nii moo ko taxawlan bii romb nii moo ko taxawal waaw di wax ne bool yi champion bi am na combat waaw ponkal bi champion bi du tiit du ragal du nuy ragal te mbëri bool yi dañoo war a xam ne champion bi am na combat dégg ngeen bool gépp maa leen di woo ngir Ousseynou Laye pour ñu feesal stade bi doo nuyu sa adversaire di ko nuyu bu baax wax nga dëgg dama ko xel day fatu rek di nuyu ndax lii mu def nii lu rafet la ñu bëri ma doon bañ a jël boobu ba léegi maa ngi taxaw nee na bañ a année balance moo tax mu jël ma mais loolu du dara maa ngi moom ay naataangoo loon daanaka ñoo duggandoo ci làmb ñoo àndandoo di moytonte ba tey la ko yàlla dogal loo xamante ni mënul ñàkk moom faaw mu am nii rek lay mën a demee quoi. kon yàgg nañoo combat. man ak moom yàgg na di def nii mbiiloo mbaaloo moom moo doon mbiiloo mbaaloo rek. gis ngeen mbokk yi nuyoo na gannaaw takke bi ñu la nuyoo loo nuyoo ñu lay si la. waaw maa lay fay naan onze billah bisimilah inawali yàlla ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yeneen bi di sant suñu ñaari waar yi di sant suñu sëriñ Mama Samba borom Gàcc Fall di ko ñaanal fa mu jëm yàlla na ko gënal fa mu jógee ak seen seex jëmmu Fall di sant seen seex Daaru Fall bi nga xamante ne moo toog xalifa waajuram waaw di sant njabootu Paaleen bi yëpp ak képp ku sant Mbacke ak Fall waaw képp kilifa diine maa ngi lay sant bu baax di la gërëm waaw di bëggee it waa Seras bu baax a baax di leen xamal ni it bis bi démb si guddi lañ ma ko wax dama soo xëyee demal signe ji moo tax ñu si bëri mënaguma leen woo pour wax leen ko pour ñu jàpp loolu quoi pour su ma fi génnee ku si nekk dinaa yëg sama téléphone wala wax la ko. kii nee na combat bi yàgg nañ koo dox ngay mbiicoog mbaaloo di moytu gannaaw nag lu mënul ñàkk la faw ngeen jëflante. waaw mais su waxee ay waxu moytu moom xanaa daa xamul taxe rek mais taxe moom si àdduna amul ku muy tiit amul ku muy ragal adversaire moom chaque jour yow li ngay wax soo ñëwee ba si bis géew bi yow da ngay changé heure yi mais man li may wax dama koy appliqué loolu far force la loolu lu nekk si man la deret bi la loolu nit mënu si dara li ma wax dama koy appliqué. sa diggante ak ñagas nga di ko moytu wala boog lu su ma ko moytu da bàyyi waxu moytu man ay làmb yu métti laa bëre ñoo bëreel mënul bëre ak ñooñu man kii du taxawee sama kanam ma koy moytu kan lan lañ ma war a wax man. xaw ma ko sax kan lijjanti loolu. xam nga loolu ay waxin la rek. moom mais bi mu fi mujj sa écurie la duggoon. waaw sama écurie la duggoon sama rakk la bëreel daan ko. te daf ko war a daan ko bis boobu noonu moom moo war a am ndam mais sama bis ak moom man maa war a am ndam te damay am ndam incha allahu rabbi. est-ce que xam nga ñagas. waaw ñagas xam naa ko nii rek. te duñ bëree ba pare moom it si la may xam quoi. xam nga ko nii. dama ne suñ bëree ba pare. moom si la may xam bool yi yabuñu ñu. luy loolu. waaw mooy li nga dégg rek. mais est-ce que ñagas du la yab. dama ne la bool yi yabuñu ñu te duñ ñu mës a yab. dégg nga sa waay nee na kii I don't care I don't give a damn. non I don't care kii day wax nii rek. xoolal fee. dama lay wax ne la maanaam day wax rek. mais est-ce que dugg ay bool yi duñ ma yab ak duñ ma yi kërëb man damaa bëgg avant muy dugg ci bool yi. ñooñu ñu ko doo jox ñëpp muy daan rek. man ci ñi man la njëkkee man la waroon na njëkkee bu ci njëkkee woon dootul wax bool yi duñ ma yeb man taxe bu dul dara sax dama yàgg bëgg a bëreeg moom parce que man li nga gis nii nag boo gis seetloo man samay naataango rek laay bëreel ay bëreel mu bëri yu métteeg dugg na fi génn fii loolu ay wax la rek mais taxe bu dee combat yu métti rek ci man la départ man mosuma jaarale fii wala mu jaarale ma fee wala ñii te mu ngi bëreeg ñaari bool yoo xamante nii da leen ëpp doole daan leen waaw booy puy da nga ko ëpp doole daan ko booy puy laa la wax bi ngay bëree ak moom da nga ko ëpp doole billaahi wallaahi da nga ko ëpp doole daan ko benn état boobu la yàgg a yor bàyyi leen loolu du nit daanee nit ngeen di saltel ndam loolu non loolu félicitation du ma ko salteel ay doon keer du ma ko salteel bis boobu dafa ma jaral li ma ci def booy puy xaaj bi defu ko ci non du question def jàppoon ni su may moom suy nelaw sax man mënu ma ko yee
moom loolu moo ko trompé si lamb jooju. déggoo ma de. dama ne leen du ngeen ñu yeb te du ngeen ñu mus a yeb. boo déparé ci man doo dellu sa baat bii du génn. lii nii bu déparé woon ci man du génn baat bii nii. billaa wallaay ay doon di fa dem waxi bool yi ngay wax keneen ki boo ci nekk tafaatin. mooy kan damaa xam ban bool boo jàppatuma sax turam. moo doon nekk si kanam di bàkku rek. xam ko bàyyi mu seet. xam na li ma koy wax. man barke yeneen bi xaw ma ko yàlla xam ne xaw ma ki nga wax booy puy laa ci jàpp te li nga wax bool dan maa yëpp pour man booy puy rek ngay wax. bool yi li ñu mës a yeb. fu ñu leen fekk dañu mës a yeb loolu mës a def lu nga naan du mës a. kan ak kan moo ñu fi daan. ah kan ak kan moo ñu daan. kan ak kan moo ñu daan. waaw ñu laa wax yéen ñii ku si bëree ñun. waaw ñaata personne la si daan. Maama Lamine la. léegi man 4 personnes laa si daan. benn personne laa ci xam. non ñaari personne laa fa daan. li ma la wax xam nga ko bu baax a baax. da nga ko dund na nga xam. sama diggante ak moom mu koy neex mu koy metti du yomb. te fu mu taxaw dama koy fekk dama koy duma dama koy daan. da ngaa juum mosoo gis ku bëreeg ñagas ñu ne da ko fay fekk loolu juum la da nga naan rek non bu ñuy waxtaan nan waxtaan dañuy daje. nan waxtaani kaadaru dañuy daje. waaye bul waxtaan ay kaadaru damay arrière man aw ma tànki ginnaaw. man di xeex déggoo li ma la wax. mbaam xam nga mbaam du dellu ginnaaw. mais dama ne la ok amul góor yàlla bu may taxawal laa la wax ngay taxaw sama kanam di avancer. dellu ginnaaw yàlla nga ma daan. I don't care. waaye kii dinaa ko arrière. kii dinaa ko na ko Max Bargane wax xeexal ak ñagas. parce que maam Serap Fall damay xeex. nan la si àdduna doo nekkoon meilleur boxeur si àdduna laa la wax teewul doo taxawee damay xeex ak yow far force. loolu dara nekkul ne si man loolu far force la. anyway mënoo si dara. loolu da ngay wax ku ragal xeex wala ku ragal coup dama ne la. man kay ñagas barke maam Serap Fall da ngay xeex. loolu laa doon ñaan yàlla kay. da ngay xeex far force. loolu laa doon ñaan yàlla. ok. baax na da ngay xeex. baax na man xeex boobu jarul nga ma koy wax moom. da ngay xeex moom jarul nga ma koy wax. moo ma ci gënal parce que boo doxee ñëw ma dox ñëw combat bi gaaw kéw na dem ñibbi. waaw man wax yow kii bu ma delloo ginnaaw. nga koy xool sànq naan kii ba tey da nga koo xaw a sous-estimé wala da nga koo xeeb lan la. lu ma ciy xeeb dinaa jël sama avance mu jël sama avance may xeeb ko xeebu ma ko waaju ma ko xeeb lu ma war a indi dama koy indi bu ma laajee bakkanu sama xarit yi sax ma joxe ko pour daan nga naa maa fii la xarit jaar bu ma laajee bakkan pour ma daan kii bëgg na combat kii di ceedo maa ko gën a doon ceedo fuuf ñuy wax ni fi deuxième la ma duma ceedo kuy jël bakkan du wax day jël bakkan Seydina Mohamed déggul ma la day comédien comédie rek lay def loolu la am si lamb ji mais dama ne lamb ji du dee lamb rek du dee yëfi ceedo rek maa ko gën a bëgg te maa ko gën a lii amul ragal te man fi ma jëm ragaluma ko dama koo xam kon da ngaa jàpp ne bés ba lépp lu fa am yow yaa déggoo lu ma wax lépp maa koy def barki maam Serap Fall maay def lépp bu dee waxam ji de mën na faa def lépp mais bu arbitre génnee su diggante moom du fa def dara ma wax ba pare te jëfewu ma ko kon nag xam nga dama posé question ban la ma nga gis ma wax ba pare te jëfewu ma li ma wax man du li nga wax léegi rek da ngay salteel man du ma salteel sa victoire bàyyi waxu salteel sa victoire rek man bi nga daanee booy sa dama la da nga ko war a daan ko man ba léegi salteelu ma sa victoire bi ma dikkee nga ne da ngaa salteel sama victoire moo tax débaatuma ci waaw ndax li nga waxee noonu foofu kay ndax bi may daan booy bi ñu bëri yaakaaru ni mën naa ko daan te waxu booy bi sax indiwu ma fi loolu romb na mi ngi sama ginnaaw yow mi ne sama kanam laay wax bii du boobu de bii moo gën a nooy boobu non non I don't care barki yàlla bi moo gën a nooy billaahi wallaahi wa taalaa bii bu wow bi la de bu dëgër këcc buy xeex dëgg da ngay bàyyi ba ñu wax la ko bii buy attaqué la de bii du buy arrière de bii du buy arrière de ay dellu ginnaaw nii ay dafa dem ay dënaaw yi naaw non dama lay wax lu leer rek gis ngeen mbokk yi defe naa lii avant goût bi la xam naa ne li moom bés ba stade bi dina fees dell mbokk yi ma woo promoteur bi Ousseynou Laye kaay mbokk yi Ousseynou Laye ngoog defe naa ne moo leen présenté affiche bi nga xamante ne nii ñoom ñaari mbër yaa ngi taxaw naka nga def ba décroché bi waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi Seydina Limaamu Laay alayhi salaam di nuyu ahlu bayti rasul bi yëpp di sant sama ñaari waajur bu baax a baax di nuyu waa Cambérène bu baax di nuyu sama mbokk Mbawar yëpp aussi waaw affiche bi naqaroon na taxawal trop parce que boo xoolee ñagas mi aada booy bool laa ko doon démarcel lamb ji antuwul takk aussi mënoon ko démarcel Giro Seras lamb ji antuwul kon jaam da ngay sabab du la xëy na yàlla bii la bëgg bi la namm te affiche bi yaakaar naa li ñu wane jaay na boppam parce que boo xoolee combat bu neex la ñaari xeexkat lañ te ay mbëri amateur lañ waaw moo tax nañu ñëw kon proposé leen combat bi ñaari yi nga doon proposé bokkul aada booy ba wala kee bokkul xoolal wol bu baax aada booy ba wala kook bokkul de waaw gis nga ñagas xam naa yaram bee tàng rek mais moo tax xam naa combat bu neex la parce que comme ni ñu waxee dañu ñaar yàgg nañoo war a bëre mais nag lamb mooy demee doxee noonu incha allah dafa xatoon ñu nekkoon ci wàccaay appel moo tax bëgguñu woon sax génn mais nag bu ñu amee affiche dañ koy présenté rek delluwaat suñu yitte bu appel bi jàllee incha allah ñu ñëw indil ko amateurs yi ànd ak ñoom ci liggéey bi di jaajëfal tamit ku mel ni Fëgg la di jaajëfal tamit ku mel ni Sourou Fall parce que combat bi naqaroon na taxawal
mais ñoom jàpp nañ ci ba xaw a yombal affaire yi mu xaw a yomb parce que mbëri tamit dañoo war a bëri seen biir parce que boo xoolee combat jànk yombatul ñaar ñu tolloo taay nga boole leen yombatul mais nag ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ay jàmbaar ku ci nekk gisoo bi ñu la wooyee ñu ñëw fexe pour bëre wane seen bopp pour mën a déclencher waat waaw ñuy wax amateurs yi rek incha allah Ousseynou Laye production ma ngi liggéey te incha allah ñuy waaye yeneen journée am na combat yoo xam ni waxaal nañ ko ba am nañ seen i accord mais comme li ma wax dafa xawoon xat moo tax ñun nañ présenté bii rek en attendant ñu xam ne ñu ngi fi ñu ñëw jël date bàyyi mbëri ñu dem préparé nekk seen bopp incha allah balaa yàgg ñu indi leen ñu bëre. mooy grand combat bi te am na yeneen combat yu ndaw yoo ci na toftal yu neex. waaw mooy grand combat bi ñu ngi préparé aussi yeneen grand combat di wax sponsor yi tamit ñu ñëw jàpp ci rek di wax ñaari mbëri tamit ñu gën a woo ñaari sponsor yi pour ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi parce que combat bi combat bu neex la waaw dinañ ci boole tamit ay combat yu neex incha allah. gis ngeen mbokk yi defe naa loolu saison bi lay nekk taxee ba amoon kàddu yu mujj. kàddu yu mujj yi may wax moom wax dëgg yàlla ministre laa koy waxal muy Ousmane Sonko ndax soo xoolee depuis bi ma génnee sama sortie bi muy metti ma génn wax depuis boobu laa gëj a bëre ba léegi te am na ay jàmbaar yoo xamante dañ ma doon jàppale mais bi ma génnee wax loolu ñu bëri téye seen loxo mais combat bi yow laa siy woo di si woo bépp patriote ndax bi mu mettee ñun dañoo taxawoon joxe suñu lépp waaw di si woo jàmbaar yëpp nag woo ma si benn kanaara Baye Fall yi ak jàmbaar yi kese laa woo sëñ Fall. ñagas kàddu yu mujj. ak kàddu yu mujj moom mooy di woo bool yëpp rek di woo waa Sandaga jaay ko tiis yëpp ku naan yokkal ma jaay la rek jaay ko tiis yëpp waa Sandaga di wax ne Ousseynou Laye xale la ñëw leen ci sponsor yi Omar Gueye Omar Dia gars yi ñëw leen ngeen jàpp ci booy bi yaa ngi dégg bool yi nag combat bi sama mafia bi laa ko waaw ñoom laa ko tuddee sama ami d'enfance lañ koy wax samay moroom ñi nga xamante ni di teg lépp ci loxo mu njaay ak laat bii il faut ngeen jënd 5 blocs ci booy bii samay moroom ñi nga xamante ni nan lañ koy waxee non pas ami d'enfance am na nun koy waxee nu ami d'enfance waaye sama moroom yi nga xamante nii rek waaw sama moroom yi nga xamante nii maa ngi ñoom ñoo ànd petit ba grand di ko teg ci loxo mu njaay ak kii ñoom ñëpp keroog démb da nga ma woo ci guddi gi ba set Sada ne ma yoreel naa la ñaari bloc Sada yaa ngi dégg man dinaa li ci war a def yëpp dinaa ko ci def c'est tac c'est koñ c'est gañ bu taxawee comme dëggal li mu wax dañuy daje combat bi day gaaw bindal combat bi day gaaw mais bu yar-yaree moom dama koy kii nii rek may ko distance tuuti xam na may def ak moom loolu laa lay wax ci combat bi di sant waa Lamine Gueye sama DC port bi nag Boubacar Ndiaye Sonko Boubacar Ndiaye nee ko ñagas mu ngi ñëw lii il faut que mu jàpp ci bu baax a baax combat bi moo ñu génne dañoo war a dem suñu yoon yàgg nañ ci yoon bi nag te dañoo war a dem te gars yi moo li wax leen nag gis nga lamb dafa toll foo xamante ni gis nga saari combat yi dafa neex ñaar ñoo xam dañoo tolloo génnandoo def yëpp muy combat jànq mu leeral ne ñaar ñi tey triche amul foofu tey fii jihaad moo fi am mais nan bàyyi comme ça ni booy yi nii jël di jox paa yi jël mag ñi jox paa yi di yàq lamb ji booy yi di def lu leen neex affaire yooyu nan bàyyi loolu te nu jox ay doon keer yi ñu bëree inaa Ousseynou Laye kàddu yu mujj. waaw li ma ci dollar rek mooy damay santaat gërëm rek ñi nga xam ne dañuy jàpp ci Ousseynou Laye production ku mel ni Kañi production ETDR maa ngi koy nuyu bu baax moom sama nit la day jàpp ci affaire yi bu baax appel bu amee danaa ma lépp lu jàmm yàlla war a lekk sa kër ci fruit maa ngi koy jënd te noonu la koy defee maa ngi koy sant bu baax moom Kañi production sama nit la sama waay la di sant aussi tam waa Parcelles Modou Xarañ Lo maa ngi koy sant bu baax le roi des arènes maa ngi koy sant moom day jàpp ci affaire yi bu baax a baax di sant waa Cambérène yëpp amu seen fay waa Cambérène maa ngi sant ñëpp ku lim da ngay juum sama mbokk Mbawar aussi maa ngi sant ñëpp di leen ñaanal bu baax a baax di waat sponsor yi bu baax ñu jàpp ci di nuyu tamit ku mel ni Aziz Ndiaye sama frère la moom tamit wax dëgg yàlla nit ku baax la damay jox ay conseil di ma teg ci code maa ngi koy sant bu baax a baax moog waa Alburax ak waa Zador yëpp maa ngi leen di woo tamit pour ñu ñëw gën a jàpp ci làmb ji incha allah waaw di la jaajëf di nuyu sa cameraman yëpp maa ngi leen di ziar bu baax. waa jàmm gën bi yëpp surtout waa Seras ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si